أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba وقال أيضا شيخنا ngom وكان حقا murid yi kaay leen teewlu tey ma fental bay ñi ñeel suñ bis bu mag bi nu muccal murid yi kaay leen teewlu tey ma fental bay ñi ñeel suñ bis bu mag bi nu muccal mooy bis ba Bamba jóge Mbàkke Baari fanaane jeewal Ndar la mujj jaari am na fa Ndar ñeent fukki fan yu manke noon ya di xool ngir nun ko bëgg a sànke mooy bis bi tax tey jàmm law ci réew mi mooy bis bi te ñu faatu dem jahimi mooy bis bi tax tey jàmm law ci réew mi mooy bis bi te ñu faatu dem jahimi 18 safar la Bamba wax ñu fonku te def ci lun am Yàlla nan koy jekko murid bu am jom bile bis moo di bisam billaahi moo te ñépp dem jaamu xërëm moo te ñu xëy torox di xal kuy yalwaan sukran wa merci Bamba yaa di ndaanaan jaaraama yaa sahru safar jaaraama yaay bis bi tax way gëm yi am maqaama jaaraama yaa sahru safar jaaraama yaay bis bi tax way gëm yi am maqaama mooy bis bi ëmb mbooti bis yëpp bayama faw xafay bis yëpp boo nee jalan sun xel yëpp daa di dal sun xol yi bég dootuñu gis lu ñu sonal day soppe xar kanam di bég ndoo xol yi day dindi jàqare di yombal mbir yi budul ko nag bis bi ñu dëkkee xaaraan moo te ñu yalwaani ba dee dem niiraan sukkuran wa merci jërëjëf saaru safar yaa gën si ñun yaa ñu fegal boolem naqar yaay sunu weer yaa ñu gënal weer yëpp sa bis a gën bés yëpp yow lan sopp bu gan yi teewe nañu leen teeru teral loolu la Bamba bëgg nañu leen bégal ndax bis bi kat du bisu mer ak a xuloo bégal di bégle ànd leen tey booloo
ndax ëllu barzaq ya ñëppay wàcci teewe si bis bi ñëpp maase ràcci alhamdulillahi xaalibiina yépp danañu teew ndax ndam la gaaña sopp ña Yàlla dénk gas fu xam nan li ma wax ña am wilaaya duñu miim wax ji ma wax Yàlla bu kenn wopp Yàlla nan fekke màggal gi tal ko barke Moodu Mbàkke yal nañu am ngërëm te mucc sim ndogu te sax ci bëgg Bamba moo ñu doy sëkk yow Seyxuna tëjal sa way te xatmu te ñaan ku déglu way mi sax si jàmm yow Seyxuna tëjal sa way te xatmu te ñaan ku déglu way mi sax si jàmm subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin